Alors, Barisso, naka sa première journée au bureau? Ouais, ça va, hein, ça s'est super bien passé. J'en profite d'ailleurs pour remercier M. Sen. Non, pas de monsieur entre nous, Barisso. Non, mais j'y tenais quand même parce que je sais que c'est pas chose facile. En tout cas, merci pour cette opportunité. Barisso na ko ni nga bëgg a jàppe sa àdduna yomboon de yomboon trop remerciement man ku ñuy takkal médaille koy góorgóorlu un peu de jom man nag dama lay conseiller gis nga bu weer bi deewee bu weer bi deewee lan paate may ma rey weer wi doo ko fi reyee da nga xam lu mu bëgg a wax xam naa li nga bëgg a wax fa la lay wax mu participer nga ko bëgg a laaj pour muy joxe si kër gi yow mos naa la laaj dara mos naa laaj sa doom dara bi nga nekkee ci kër gi ba tey joxe je t'ai jamais rien demandé jamais un franc musuma ko laaj ci biir kër gi bi nga jógee refaat ak sa caay ak sa ëmb yak sa doom ngeen yegg si fii ba tey est-ce que mos naa la laaj dërëm alors pourquoi tu veux l'emmerder ci ko laaj xaalis boo xamante ne du sa cër jël nga fi sa boutique nga daaneel ko kii moo la dimbali yóbbu la personne ñu lijjanti la jox foutu ta boutique en l'air ñu financé waat la nga am xaalis bu jeex yaa ngi demal sa oto dërëm mos naa la ko laaj ci biir kër gi tu la fermes. J'en ai marre là. li jéggi na dayoo de ma ne ko jéggi na de am aja am mënuma ci lekk wër na yàlla am baal leen ma ko am ba pare wutal ma pat rek ba fi ne ci gees ngeen ni Dilian day baaxul day des ko man de guleen ma tiit paa damay tiit sax di ree ngeen defe na def Ami, ce shopping au Taïbe, ça s'est bien passé. jarul nga may tontu am naa sama réponse. ma ne ko maa loolu ngeen wax du fitna